lii ku ko naqarluwut da nga ko xamul wala sax yëgoo dëgg li nga xam ne si ni mooy réel histoire bi mi ngi commencé ci Samuel Paty di professeur bu nekkee ci France di def ay caricature maanaam ay dessin yi li mu ci def mooy ngàññ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw bi loolu jàllee àllarba bi nga xam ne moo weesu njiitu France di Emmanuel Macron def postu di ko naqarlu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u. waaye yemul ci naqarlu kase dafa dooleel Samuel Paty di professeur bi def boobale mbir dem ba dolli ci sax ne dana def ab loi buy permettre bépp koo xam ne dafay def ay caricature maanaam def ay dessin yu ñàkk worma jëmale ci ki nga xam ne si ni moom mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. bi mu yëkkatee yooyu la gàddu monde islamique bi yëpp jug pour naqarlu yi nga xam ne moom mooy li Emmanuel Macron yëkkati mën nañ ci tudd ki nga xam ne moom mooy président Erdogan di président Turquie ak yenn ci réewu jullit yi nga xam ne dañuy dundal l'islam gi bari na ci ay réew yu sàkku woon sax ñi boycotté bépp produit boo xam ne mu ngi jóge ci réew mi nga xam ne moom mooy réewum France ci ginnaaw Emmanuel Macron doon na yëkkati yeneen kàddu di xamle ne li nga xam ne moom mooy religion islam dafa xaw a daanu nga xam ne moom mooy Emmanuel Macron di nit ku baax waaye itam dañoo war a xam ne sunu njiitu réew yi waruñu xaritoo ak moom ndax koo xam ne noonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga bu fekkee jullit nga te muy dugg ci yow waruloo ànd ak moom Sall ngaari France dugaloon na ko ci guute goo xam ne ba tey verdict bi mën nañoo wax ne daaneegul ñi fàttali ko ci ginnaaw Charlie Hebdo comme li xew nii rek moom moo fa xewoon waaye ki nga xam ne moom mooy Sall ngaari Lantoro dafa demoon ci marché bi pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ŋàññi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wolof nag dane wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon Serigne Khadim